la tan suso fum negara kam fi nam ni la tan suso fum negara muna ngere do la kam fi ndongo fay man soute ñu mo le nakam ngole ni ha nati ko la nga sa marché je fa de ba fay de nakam ngoy kanaw di na korda ko ni jax hay ni murut yoy ni murut yoy ngom ba ka ngom ba bu sik le bu lu sik ba bu sik le akal ñoko do la bari ñu murut la dem bi muna keta ko nga wa ndara ñu den ko fay na wa ñu mo le sa fere ñu bal itala npp wala nante de ngadam ko dul la ko ni ko da ko le dem ndam ko bes yo ban dem ndam ko re fer dem ndam ko ko ro fala dem muna ko da ko le dem ko ko ro fala wa ala ni ko da ko da sa sa al ka kam ndo ko ko ndam ba ay mari mura ka kam ndo kam ma jeri ma jeri muna ga muna ga ako ni ngadam ko mendu akada mandari UDP ko na dem ko mu fepe niti ban de gis ani o be ya haram han ci nem ci ko na dem ko akon kanadi ko de yit ela yit ba yo de di ko tam ko dem ko di bangé ni ta ni na ko en jagal la ko lo ni jofa na suma jola ah ada ko na dem ko de dunna ko rafa ako ni ko ya ko na dem ko de dunna ka be ne ko de jeni de na ko na dem ko ni ko rafa ko me ya dawon de kan de ko ndo boy ko rafa ko de ja ni dem ko ti la ni ko rafa ko de ja laaji dan ni kay je da toro na man je fay da na man je pro ni yeen den ko mel di den ko mel bu do no ko to ñoko ha ko nde bu ñaram si polo si polo si la ay no moy polo no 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 ala ay de ko mo la yitu ni apon ndeb npp de la pat ma bar ala ji ala ji wo non amba nga ko momo ndiye fenne dem ko do wala UDP le bebe je hana drabe UDP le ni mo momo ndiye to so mo ni ni be dame dame jare be tar wol to fal ci ko mol ci ka bu ko tebe NPP wol bat na mo be tar NPP hani da ko ra ko momo dun na je nyanda tar NPP le ndal ko ra ko ndal ko ra na ko ya ndal be dawda ni na ko bi yow adu ma ken no ba daga UDP la ma ken NPP ndal ko ra tiyo me dawda na ko ko ma ji so suma ni fay ma ba fokamba ni mama mu da foga ako nana mun kudu an nana mun kudu baliya ko ma ka ne be UDP wala man dari UDP ay da su nana mun kudu no la ay da ko man dari UDP ni ne da ne man dari UDP ya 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 la bi ala yi fokna ko ka se bu tu kola ah ni se bu to dun no la way da ko man dari NTP ko to ni me da mun do boga ni na me da ni ka me da ni ma sa yo sa ni ko ban nga be sa bari ko da lafta NPP la ko la wa dama na wetare ko ra da fi ba hanu moto ni moto ba ni yiro yiro be mu NPRC la ko la jamba tero o do lo be nan da bala jan nabi ni ja yiro adu yiro do do jolo kene da mu bolle e ni moto wo be ko ko ni tanko ko ko la ko ni moto le be ken bal ni ka ni moto ba de jan da ba ja la yu bala ni bana mo so ko hambali alum ko la man ke ga man ko ko la lom ton ko ti ko apa hamla la ala ala le ko lo mo ya ñu fa wulu kay do ba bu sa ko fotos da carré fa da carré ya ñu ko fa ci ken da len ko ja ko tan ko bu ko kay do la da ci jet ade wuri nuri da da yudu ale ko ci da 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 mo rende da on ko bula sama ni na ra jani mandara da je ba fa la ñu mo rende ba kay di solo itel ma ko ñako nga ñu wura am na ko be ke mu na ko do ay dikat kirina di tan wala ke nam fa nga ñu pour ay dikat ko ci ni wa man ke ke di mu solo ko do ni di pe ba ba da ba ra wala da ko le da ha da dum ba fa la kan ay dikat fa yo itam ko do ay tele futa bal ya te jakal tan ko ñe futa bal ni